dal leen ak jàmm yegg si ngeen ci seen chaîne bi ngeen taamul seen bopp Layenté Biir TV di leen ñaan ngeen abonné te activé cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal fi saa si jërë ngeen jëf. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla suñu audio fekk leen ci jàmm alhamdulillah. waaye ñu ñëwaat ak yéen tey ci beneen émission santé tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen tey moom mën nañ ne jigéen ñi sax nañu gën a waxal ñu fas yéene waxtaan ak yéen suñu lu ñuy wax règle maanaam menstrues yi maanaam ba tey mooy baax bi ñuy gis chaque weer mi ngi noonu. règle yooyu nag dafa nekk loo xamante ne ni képp kuy jigéen toll ci gis ko danga ko war a gis bu fekkente ne ëmbul looluy définition bi. jigéen bu ne bépp jigéen dafa am lu ñu loo xamante ne dañ koy judduwaale maanaam ay ovule mën nañ ko misaal comme ay nen yoo xamante ne képp kuy jigéen soo juddoo takk rek moom ngay judduwaale xale bi ci boppam moom lay judduwaale. léegi su demee ba tollu période boo xamante ne commencé na gis mbaax maanaam commencé na gis ay règle mooy ne xale bu jigéen bi léegi am na capacité pour am doom maanaam yaramam développé wu na de telle sorte que mën na gérer ëmb ci biir yaramam. looloy wane ne premier règle yi su ko gisee rek xamal ne dugg na carrément ci beneen phase mais noonu. règle yu ñuy gis noonu nag benn phénomène bu mën nañ ne bu xaw a complexe la ndax ovule yi ma waxoon sànq maanaam nen yooyu weer bu nekk pour fàttali ba tey règle moom xam nañ ne weer ba weer dañ koy gis maanaam soit 25 jours ba 25 jours am na ñoo xamante ne 25 jours am na 30 donc jigéen bu nekk ak nombre de jours am yi waaye su bëree ba bëri tamit ay 30 32 si lay yem 32 jours mi ngi noonu. jigéen su gisee mbaax mën nañ ne premier jour bi may njëkk a gis mbaax bés boobu moom nañuy wax J1 maanaam jour boobu cycle am si la commencé ba suñ ne suba lay gisaat mbaax cycle am jour boobu lay jeex donc si noonu la mën a calculer ne sama cycle ñaata fan la mi ngi noonu. deuxième point bi di wax ne ku jigéen gi soo xasee ba gis mbaax ba pare boobu tamit nombre de jours yi dafay wuute selon jigéen ñi am na ñoo xam ne 3 ba ci 4 ba ci 6 jours maximum 7 jours fa lay yem. léegi su demee ba jeexal maanaam moom dem na ba sangu janaba parce que set na am na benn période boo xamante ne su si demee maanaam suñ si yokkee 5 jours dem 6 jours maanaam jour bi muy gis mbaax ba 14e jour bi am na lu ñuy woowee ovulation mooy ne benn ci nen yi ma waxoon sànq nen yooyu mooy évoluer maanaam nen boobu moom dafa naan moom day wan yaram bi ne ko pare naa bien sûr organes yi comme lu ñuy wax ay ovaires ak yooyu nga xamante ne ci partie wu ku jigéen ki la nekk yooyu tamit bokk na ci li koy dimbali yenn hormones yi nga xamante ne ñoom ñooy tax ovule boobu gën a mën a màgg gën a mën a taxaw di xaar spermatozoïde bi nga xamante ne ci góor lay jóge maanaam jour boobu su seeyee ak boroom këram foofu à pourcentage bu rëy mën na fa jëlee ëmb mu ngi noonu. te donc jour boobu maanaam 14e jour boobu day varier donc day jongler am na ñoo xamante ne soit 12e jour bi la am na ñoo xamante ne 14e jour am na ñoo xam ne 15e jour mais day jongler entre 11e jour bi ba ci 17e jour mais noonu. léegi bu fekkente ne ndaw si moom sëyul ak boroom këram walla célibataire la moo amul boroom kër
nen boobu nga xamante ne da doon xaar foofu spermatozoïde mu ñëw spermatozoïde bu fekkente ne ñëwul moom day continuer cursus am day avancer maanaam yaram bi ci boppam moo koy signaler ne ko fii dara new fi wàccal nga dooni règle maanaam nen boobu mooy wàccaat boole kook presque mën nañ ne ovaire yeeg organe reproducteur yi nga xamante ne moo nekk ci ku jigéen day tapissé maanaam comme genre nan laa ko mën a waxee sax comme mur boo xamante ne nii mur bu ñuy tabax la di xaar spermatozoïde pour foofu doom mën a sosu pour ñu mun ko encadrer bu baax doom su fa sosuwul nag mur boobu mooy màbbat muy noonu donc chaque weer loolu mooy am mur boobu su demee ba màbb boole kook ovule ba wàcc ak déchet yëpp si lay génn nekk règle mu ngi noonu si lay génn nekk règle donc nañu xam ne règle moom bépp jigéen boo xamante ne commencé na ko gis maanaam dugg na ci puberté dem ba ci ménopause day gis ay règle loolu mooy règle bi léegi nag kan moo dul gis règle jigéen bi nga xamante ne nii dafa wannu lor comme ni ma ko expliqué sànq c'est très normal loolu li nga xamante ne moom dafa doon xaar spermatozoïde boobu su ñëwulee mooy tax règle yi am léegi bu fekkente ne spermatozoïde yooyu dafa ñëw maanaam sëy na boroom këram teg na foofu ay spermatozoïde maanaam walax jaani boobu ma expliqué ko noonu ay walax jaani yoo xamante ne nii mooy ñëw attaqué ovule bi nga xamante ne maanaam nen bi nga xamante ne moo nekk si ku jigéen gi léegi bu fekkente ne foofu attaque dafa am maanaam ñoom ñaar tase nañ foofu loolu nag mooy indi ne xale bu jigéen bi wan na lor donc ñoom ñaar tase nañ ëmb na règle dootul amati parce que lii waroon wàcc foofu tase na ak moom li mu doon seet donc ëmb am na mais noonu donc loolooy gën a indi nag loolooy tax règle du am na beneen lu ñu woowee hormone loo xamante ne mooy signaler ñëw di sotteeku ci deretu xale bu jigéen bi ne ko maanaam di wan organe yëpp ne ko kii dafa ëmb amaat na yeneen hormone tamit yooyu tamit dañuy sécrété wu tamit di wan bopp bi ne ko yow fii règle mënu fee am ndax diw dafa ëmb donc nañ xam ne suñu yaram c'est très bien organisé lii su fi nekkulee rek leneen moo fi nekk muy noonu donc nit du ëmb di gis mbaax mi ngi noonu mbaax bi ñuy gis noonu nag bëriwaay bi wala mettit beeg wala durée bi yooyu yëpp dafay dépendre si xale bu jigéen bi âge bi mu am ndax sewaragin la wala pataa la ndax moom mi ngi lekk bu baax maanaam ay facteurs yu bari aussi dafay dépendre ci règle am yooyu jigéen ñi nga xamante ne le plus souvent dañuy faral di anémie maanaam ñii di anémie bu baax dangay seetlu ne ñoom seen règle dafay bari ñoom ci boppam loolu mën nañ def constat boobu que seeni règle dafay bari te suñu jëlaatee fer ba normalaat dangay gis ne lépp dafay delluwaat normal mi ngi noonu ñi nga xamante ne nii dañoo tuuti carrément dans le sens du terme même tuuti ndaw nit ki mën na dem ba sax du gis ay réglam ndax loolu maanaam dafa dem ba faible mi ngi noonu donc alimentation bi lekk gu baax dafa am solo mi ngi noonu pour di mën a am vie bu saine ndax ñun ñëpp soxla nañ loolu mi ngi noonu nit ki nag ku jigéen ki nag su demee ba âge ménopause dootul gisati mbaax loolu mooy lan maanaam ovule yooyu dafa dem ba jeex xam nga ovule yooyu benn nombre bu déterminé la chaque weer muy sànni à la fin moom tamit dafay jeex mi ngi noonu
te man nombre bi ma am ak keneen nombre bi ma am ak keneen nombre bi ma am tamit parfois day varier ci jigéen ñi ndax ku nekk tamit ni la yàlla bindee mi ngi noonu donc loolu tamit bokk na ci liy tax ñii di teel a ménopause ñii di yéex a ménopause bokk na aussi ci liy tax ñii teel a ménopause ñii yéex a ménopause ñi nga xamante ne comme li may faral di joxe exemple suñu yaay yi ak suñu maam yi nga xamante ne meluñu comme ñun ñoom dañ doon jur macha allah dañuy dem ay 9 doom 10 ba ci ay 11 macha allah ñooñu le plus souvent benn constat ngay def que ñoom mën nañ dem ba 50 nangam at balaa ñuy ménopause parce que tamit premièrement bu njëkk ba jigéen ñi daawuñu woon teel a gis mbaax léegi jigéen ñi dañ teel a gis mbaax léegi ay 10 ans 11 ans nga gis jigéen boo xamante ne daf lay wax ne la maa ngi gis samay rey bu njëkk ba suñu yaay daawoon nañ dem ay 15 ans ay 16 ans mu ngi noonu beneen facteur bi mooy ne jur bu bëri bi dafay tax nombre ovules yi doon sànneeku rek ovules yooyu day toog di xaar mu ngi noonu donc te tant que ovule jeexul ménopause du ñëw donc bokk na ci lii di gën a ralentir ménopause mi ngi noonu mais léegi jamono ji ñu toll nag wax dëgg fa neex yàlla non seulement jur gi bëreetul mais dañuy teel a gis mbaax donc nombre d'ovules mën nañ ne bokk na ci li koy gën a teel a jeexal même bu fekkente ne ku nekk ak ni la yàlla bindee tamit mi ngi noonu tey loolu nañ leen indiloon maanaam lépp lu aju ci wàllum cycle menstruel ak ëmb bi ak ku jigéen ki su demee ba ménopause di xaar seen éventuelle question ak suggestion yi kay salaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu